moomu bi mu sañcee Mbàkke Bari su ma noppee na ci ku nekk jël wàllam tàmbalee ko ci biir këram ba ku nekk ak ñam jilif bi mu nekkee Mbàkke Bari di ko soog a sañc 1895 am na ci wuur yi nga xam ne ñoo nekkoon ci réew mi ku ñuy wax Sàmba Lawbe mu sant Njaay ngir wane ne lu wér la ku gëstu ji Sàmba Lawbe moomu mi ngi dund diggante 1847 ak 1925 bi muy faatu juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñett la am mi ngi fal woon 1890 bi sëñ bu mag bi ñëwee Mbàkke Bari 1895 dem na nuyu ji ko ndax ganama demaat fa am na ci yoon woowu sax sëñ Faliilu Mbàkke bi muy nett fii bi ñu jël si sëriñ bi tudd na ko ca ñëwum fa ñëw ak jeneen maamam ci ñu wax maam Faal Ñang kookee ba mu jaayanteeg sëriñ bi ba noppi ñun ñëpp dégg nañ ñu ne tubaab bi jàppoon na ko xam ngeen li ko tubaab bi jàppe woon tuumaal ko génne ko réew mi yóbbu ko Gabon mu fekk sëriñ bi 1896 dafa doonoon cas contact ci sëriñ bi loolu dong lañ ko wooye atte ko génne ko Sénégal ca déwén sa 1896 yóbbu ko Gabon fa sëriñ bi comme cas contact la ñoo bokk fi ñu ne cas contact booy nay nopp fii mu nekk ba mu jaayanteeg sëriñ bi nag ba sëriñ bi ñibbi si Sénégal daa yónnee ci moom ndaw booleeg lam am ne ko nuyul ma ko daa bindoon ab bataaxal yónnee ko bi ko sëriñ bi tontu nag bataaxal boobu mu ko tontu laa bëgg a jàng nii xam la ne lu mu ko jox ak lu mu bàyyi la yemale woon kepp lu mu ko jox ak lu mu bàyyi la dong la yemale waaye ginnaaw nee na ko dama bëgg nga waar ma dana ko waar xamut ku mu doon ki bëgg a waaru rek lay waar lettre baa ngi nii wa innahu ila amiri Jolof Sàmba Lawbe noonu la ko binde min abdi mawlaahu almuktafi bima awlaa ahmad ibn muhammadin al-makki bi salaamin taamin wa ikraamin aam wal i'laami bi anni ataani xaamilu haadha al-kitaab min ardik wa qaala lii innaka tusallimu alayya wa tatlubu minni al-maw'izata fa bidaalika katabtu ilayka maa lafduhu i'lam bi anna ad-dunya laa ta'tiika illa bima tanzacuhu min mislik wala ta'ti mislaka illa bima tanzacuhu mink fa yawman takunu muciinatan laka ala gayrik wa yawman takunu muciinatan li gayrika calayk wa taaratan tudxikuka wa taaratan tubkiik fala taghtarir bidaxikiha fa innaha gaddaaratun makkaar wa amma qalilin tacbisu wa taxdacu wa tunki wa alayka bi i'aanati ad-du'afaa'i wal-fuqaraa'i wal-masaakiini wal-inkifaafi can al-jawri waz-zulm faman zalama nadima wa man jaara baa'a wala tansa anna alladii fi yadika wa asbaxta fiihi min an-nicam innamaa saara ilayka bi mawti bacdi man qablak wa bi ixraaji bacdihim wa sayaxruju min yadika bi misli maa saara ilayk fajtahid fiimaa yanfacuka fi ddaarayn qabla xuruujika min an-nicami wa qabla xuruuji an-nicami mink intahat an-nasiiha fa in qabiltaha falak wa illaa fa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun daf koo bindu bataaxal boole ca lam am ni ma ko junje léegi defe ni ne ko nag waar ma defe ne da koy raayal gannaawam da koy ñaanal
waaye gisatul lu mu ko jox wax la Suleymaan waxoon atumidduunani bi maal fama aatani allahu xayrun mimma aata bal antum bi hadiyatikum tafraxuun mu ne ko maa ngi lay delloo nuyoo bu toll na di nga ma yónnee wala bu ko raw ida xayitum bi taxiyatin fa xayu bi axsana minha aw rudduha bataaxal bi nag maa ngi la koy bind di ko teg ci kaw li nga ne na nga ma waar da cay jiitu mooy na nga xam ne tudd dara ci lam ko jox de da ko ne na nga xam ne adduna moom loo ci am rek ci sa morom la ko nangoo jox la ko te it lu muy jox keneen ci yow mi la koy jële jox ko kon dara du sax ci yow bis dana ñëw mu gane la ba nga defee ne yow doo nga am gan ndax yu bari yu nit di bëgg ci àdduna mu tase ci sa law waaye nis tuuti mu jox keneen lu ëpp li nga war a fuuf ba nga naan su ak neexoon ma mel ni diw yaa laytanaa misla ma utiya Qaaruun innahu la du hazzin aziim waaye nee na ko bis dana ñëw nga bëgg lool di ree ñi la wër ñëpp di ree bis tege ca ngay jooy ñi lay gis sa ñaawaayëpp gañ-gañ tax ñun ñëpp ñuy jooy ñoom itam xam nañ ne lu lay yore du caaxaan nee na ko ree gi mu la adduna di bégloo léeg-léeg nga ree ba taqaaju mun na nax de ndax woorkat la nis tuuti mu ñëkkal kanamam ba doo ko ñeme te fekk mi ngi lay fexeel loolu nag Samba Laobé la ko bind waaye ku dara ne ci loxoom rek war na ko jël déggale ko xam ne gannaaw da ko bind lu fiy des ba faaw la ku mu àgg ci yow àgg si na ci yow waaye daf caa teg boo xam ne buy teel jamono la buy teel jamono wa alayka bi i'anati ad-du'afaa'i wal-fuqaraa'i wal-masaakiin wal-inkifaafi an al-jawri wa-zulm gannaaw boo xamee ne adduna day wor lu mu la jox ci keneen la ko jëlee lu mu jox keneen ci yow la ko jëlee tey da lay reeloo ëllëg mu jooyloo la maa ngi lay dénk ngay geesu ñi nga xam ne yaa leen tane ñi mën a ñëw wax la seen bopp ak ñi mënut a ñëw wax la seen bopp ndax kat boo leen yeewee te tiimuñu dara léegi te ñu dagg boo leen yeewee te joxoo leen tus léegi te ñu dagg te ku ne xam na ne fasu ko dagg lii muy am doole ak li ko xamkatu fas di moytu lépp nag wu dagg ko yées ndax nag moom daa yor ay bëjën di làng-làng nee na ko maa ngi lay dénk ngay geesu ñi nga xam ne yaa leen tane te bañ a jël seen ronkoñ di ko siime sa cere ndax du rees boo ko lekkee du rees tey moytu ak tooñ waxuñu tooñ waaye jeng nii rek danga daay képp dee ko moytu ndax ku tooñ ba mu wér rëccu mi ngi koy yot bala moo faatu ëllëg waxi noppi ku dang daay it ci tooñ la jëm kuy dox dagg mbagg bu yàggee mbagg mi fekk mel na la ci des bul fàtte ne lii nekk ci sa loxo nga di ko xéwloo foo jëm ñu ne nañ ko xàllal mu jàll doo taxaw fenn foo dem fa gën a sedd ngay toog ñam ya fa gën a baax lañ lay yekkal kuy ñëw da koy wàcc cim colam ak ay waxam ak lépp na nga xam ne bi nga ciy jot daa am koo fa wutu rek te léegi tey ñu wut la foofee keneen nekk fa li nekk ci sa loxo lépp it na ma ko waxee woon ci njëlbéen nga rek ci loxo waaye la ko jële teg ko ci sa loxo nis tuuti mu jële ko ci sa loxo teg ko ci jeneen loxoy waay wala tansa anna alladi fi yadika wa asbaxta fihi min anniami innama sara ilayka bi mawti baadi man qablaka wa bi ixraaji baadi wa sa yaxruju min yadika bi mithli ma saara ilayk kon boog tee nga ne fi ñukk yooyu yëpp te seet lii am njariñ tàmbalee adduna jëm àllaaxira di fret say bagage ndax xéewal googu li nga ci toggagun moo ëpp fuuf li la ci dese fuuf gaawal bala moo gaawal def li nga ci war def bala moo dem dala fi wàcc
ndax oto biy dem te du taxaw du la nekk buñ ko taalee ba mu tàng bañ accéléré rek gaawal yéeg ndax day jàpp ne ñëpp yéeg nañ ko daan ne ko foofu la yam soo ko defee ni ma la ko waxee mu yàgg caag soo ko defut yaa ma ne woon waar naa la te man fii la teg sama tànk dina ma ko teg kon boobu xoolut lu ko sàmbaloo ba yëpp xoolut lu mu séq ak moom démb ci bokk ci lenn yàlla mi leen boole moo ko tax di wax moo tax fa saasa daf koo daal di jël ku mu gis na la mooma bind bataaxal bii kon ku ne xam na nit démb ya wuti na yokk ñu bari ndax loole ku ko bindoon nit ab leetar wax ko ko dañ ko naan dalaa yàpp wala dalaa iñaane wala daa xamut ki nga doon kay xam ki mu doon moo tax mu di ko wax xam na ni li ab jay dong la ab jay kepp ñaata lañ fi gis ñoo xam ne dañ leen daan xàllal fu ñu fekk bunt ñu ubbi ko ñu dugg ci biir ba mu yàgg ñu taxaw naan xanaa xamu leen ki taxaw ci bunt bi mu bëgg a dugg mu tëggu mi ngi na gaañ kon boog li ci ëpp solo mooy koo xam ne li ëpp ci yow ci ñi nga yilif dañoo néew doole amuñu dara mënuñu seen bopp sa doole dëgg mooy féete ak ñoom sa doole mooy féete ak ñoom ndax ñi gën a néew doole ay ndaw a cay ëpp ndax amaguñ waxuma doole yaram waaye doole man-man waaye tey boo wootee ne kay leen liggéeyal ma nangam ñoo see gën a bari ndax mag mënut a liggéey te nag wi yaa tax ñu defar ko nag ku mu doyul dara du la doy jëru sangaan lañ ko rey ne leen baax na jërëjëf suur naa ndax sëñ Fallu mas naa ànd ak ñam daan àndal di tukki dem ci ak kër ci Kawlax ba di fa jóge ñam àndaloon ñu se baree bari dañoo buunu dañoo déggoon day dem rek ñu topp ko tax na bañ fay jógee ñu defee ne bu ñu fi jógee duutuñu lekk yàpp mukk ak yam yi àndal ñu tàmbalee fàggu lu ñuy yóbbaale ba mu ko gisee dana leen lii nag ñoo dañ ko bëggoon yóbbaale mu ne leen yéen kuy tukki ànd ak dex lu muy doyam ndox foofu la ab jullit war a nekk nit ki dafa war a doylu yaakaar yàlla te wóolu ko te xam ne fii mu nekk ñu bari bëgg na fay ñëw bu fekkee bëgg ko taxut teewul ñu yéene ko waaye lañ ko ci yéene mooy ndamul kese ak lu mu mën a doon rek bu dee borom kër gi noonu la bu dee délégué quartier bi ma tudd ak chef de quartier beeg maire beeg ñëpp ba ca kaw li kaw ku ci nekk fa mu nekk ña ko fa teg yéene nañ ko waaye nag daa war léeg-léeg mu geesu gannaawam ba xam gaa yaa ngi ñëwam de ne ko Cheikh Saliou Mbacké waxe woon su may dox it damay geesu su ma gisee ngeen xaw a yeexub dox tuuti ma taxaw nekk leen su ma leen gisut xam ne dama leen gën a gaaw dox ma wàññi ko wër leen ba gis leen ndax mënuñoo tàggoo bokk yi wax nag Sëñ Abdou Lahad Mbacké jàngale woon na ci jaar ba yatt li ma ne léegi wax ko te jotagul amul njëriñ wax ko ba mu weesoo amatul njëriñ kon wax ko ba mu jotee moo amoon njëriñ tamit wax ju am njëriñ neewoon na léeg-léeg nit wax ba àggal ñu ne ko li nga wax de dëgg la waaye nag laaju ñu la ko léeg-léeg mu wax ba àggal ñu ne ko li nga wax de dëgg la waaye sa yoon nekku ci wala mu wax ba àggal ñu ne ko li nga wax de lépp dëgg la waaye nag da nga ñëw yilifut kon boog ki nga xam ne daa yilif moom sëñ ta noppi daa war di dox di geesoo ba xam ñi ngi ñëwam déet suñ ñëwut mu xam la tey ñu ñëw su ko mënee faj ko su ko mënta faj yaakaar naa ne am na si ñooñ luñ mënta faj du faju mukk fi may jeexale Sëñ Abdou Lahad ni ñu séentu bisam am na bis waaye def lu yéeme loo xam ne kuñ ko wax loxo dem génn day jël alal jàmbur ne ko fatiix moom ci boppam xamatul fu ko alal ja jaar mu ñaanal ko ba mu koy laata ñaanal ñu bàyyi ko daf ko ne looy def ci sama kër gi ba su ma geesoo gis fu ma xool gis la fa mu ne ko moom dafa sàcc
alal lekk ko muy dëgg goo xam ne ak dëgg la waaye ay caaxaana ko laal ndax daa bëgg ko dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf